Bienvenue Actu Plus 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer acca mbokk internet yi nuyu waat nañ leen bu baax a baax amaat mbégte di leen toppal actualité yi nga xamante ni moo am ci biir réew waaye bitim réew waaye tey nag MC Mass du ma fi nekk sax naan leen MC Mass di leen ko présenté ndax miin ngeen ko ci suñu ay image fii di Actu Plus 221 donc dañ koy bàyyi rek mu nuyu ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan MC ziar naa la. waaw bi maa ngi lay delloo ziar di la bëggee di la jaajëfal di am mbégte ak contentement bu baax. di nuyu Parcelles Assainies 1 bu 26 di nuyu waa Sénégal di nuyu waa Grand Yoff. di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla na fi yàlla def xéewal. yàlla def fi sutura bu ànd ak teranga. jaajëf waaw MC tey moom xam naa dañu koy njëkk rek ci li nga xamante ne moo lëmboon dëkk bi fan yi passé muy coowal Ndeye Khady Ndiaye Sonko Adji Sarr dem nag à notre grande surprise ñu gis Adji Sarr ci benn live Californie waaw yow déjà je pense seetaan nga live bi. seetaan nga live bi n'est-ce pas. voilà donc bi nga ko gisee yow physiquement d'abord bala ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom la Adji wax yow bi nga gisee Adji Sarr yow naka nga ko jàngatee physiquement ci kanam gi forme bi genre yow noo ko jàngatee physiquement. waaw Adji dañ ko gisee de comme sénégalais yëpp rek nañ leen di gisee. xëy na mi ngi ci jàmmam. mi ngi ci salaamam dégg nañ ko mu ne day liggéey. yooyu daal jot nañ ko for ci ay waxam. mais en tout cas gis nañ tamit mu defaat beneen acte mooy xale boo xam ne dafa feebar. mais bala ñu ñëw ci côté boobu man dama bëgg ñu ñëw ci physiquement bi fii bi nga gisee xaji kanam gi gisee comme sénégalais yëpp rek comme ni meloon Sénégal rek. waaw kanam gi quoi Adji daal lañ gisaat rek am na forme xaji est-ce que nuru na la kuy xalaat parce que maa ngi ko dégg ci biir live ñu koy toon naan ko xadi yaa ngi ci forme amoo tâche genre yooyu et cetera alors que ku am problème surtout problème bu toll ni am réew nag ñu lay tudd. waaw xam nga am nga problème mais réew mi nga amee problème génne nañ la fi yóbbu la ci beneen réew nga dem dund leneen. problème bi même bu jeexul tamit dina am lu des. comme niñ ko gisee daal comme bépp sénégalais. boo xam mi ngi ci jàmmam mi ngi ci salaamam. mi ngi civis mi ngi liggéey. Adji li mu wax voilà. loolu la wax quoi. waaw ci ay waxam daal loolu la wax te li mu wax it loolu rek nga mën a jàpp quoi. kon mënatuñoo nekk fii ñun di am leneen luñ ciy wax daal gis nañ ko comme ni ko sénégalais yëpp gisee daal. waaw loolu lañ ci mën a. Adji est-ce que dina ñëwaat Sénégal. ah pour le moment de moom yaakaaruma ko moom. yaakaaroo ko lu tax déedéet. lu tax yaakaaroo ko. ah dafay am dossier boo xamante ni ba léegi gars yi comme atte guñ ko dañ ko génne dawale ko génne ko réew mi man daal bu ma sañoon fee mu toog. mu noppi mu téye làmmiñam daal. bañ a nekk di génne ci ay réseau di ci wax. parce que mën na fee wax loo xam ne mën naa yëngalaat dossier bi. te bu boobaa moom mën na cee bañ a mucc. ndax justice am na doole boo xam ne mën nañ koo fekk Suisse gee bu nekk ñu jëli ji ko fa. wala buñ ko fa mënte jëli ji it ñu attee ko fa te boobaa day dem prison. su ma sañoon daal mu tëj làmmiñam noppi. parce que indi na fa coow loo xamante ni ay centaine sénégalais ñoo ci faatu. te ñooñu seen i waajur ñu ngi toog di jooy seen i doom ba léegi. buñ ko gisee nag mu génn. je pense 80 morts. waaw ay 84 ñi ne 87 bëri na. 80 morts daal. voilà bu ma sañoon daal mu noppi te làmmiñam su ma doon moom sax du ma génn ci réseau yi toog làqatu. liggéeyam nekk ci jàmmam. mais bu génnaatee rek mën na fi yeewaat loo xamante ni jaru ko woon quoi. te gis naa gaa yaa ngi koy cuqu pour mu wax. te bu ma sañoon daal mu noppi daal toog jàpp njàmbaram. parce que li fi xew na fi. nit ñi donte mënuñ koo fàtte. waaye xel dalandi na. ñi ngi naan danañ leen atteeg duñ leen atteeg yooyu moom mi ngi ci jàmmam fexe na ba génn réew mi na toog jàpp njàmbaram. su ma amoon conseil bu ma koy jox daal loolu ko ay papaam wala ay ñoo xamante ni ay rakku yaayam lañ buñ ko jegee man ko wax nañ ko wax loolu. laay fii mu génn ci dem toog jàpp njàmbaram liggéeyam. te bañ na dugg ci ay détails. mais nga njort ne ñu àtte dossier bi mu une bonne fois pour toutes mu jeex gënutoon noppale ci moom nga xamante ne dana mën a nekk ci liggéeyam nekk ci boppam ñu bàyyi dossier bi jàll ci leneen. non su génnul woon réew mi danañ ko man mais comme génn réew mi. te ñu fi nekk daanaka waxatuñ ci mbirum dossier bi dara. ah mais loolu nag du yoon. yaa ngi dégg. loolu du yoon de. te ñun loolu lañ doon xaar. comme dem ba léegi daal mi ngi calme na toog jàpp njàmbaram man foofu laa ko doon séntu. mais nii mu bëgg a def nii bëgg a defee. mais bu calmé aussi tamit gars yi ba tey dañuy wax Sonko. waaw d'accord xam nga Sonko mënu ci dara du président de la république da am ko nekk président de la république. te saa yoo waxee ay waxam daan la man jàmm laa bëgg ak damaa bëgg réew mi jubóo ak réew mi nekk ci jàmm. te man dama gëm ne pour réew mi jubóo mooy dossier yëpp dañ ko waroon tegaat ci table ji ñu àtte leen. ku nekk xam fan nga féete. mais ñi nga ngemboon xam ne ñoom néewuñ ci dëgg moo tax ñu gaaw daw génne xale bi génne ko dëkk bi. yóbbu ko beneen dëkk pour mu stable pour mu nekk ci jàmm. comme am na occasion bu mel noonu
mën na toog mu téye làmmiñam liggéeyam noppi moo gën mu génnaat ci réseau yi bëgg fee révéler yeneen ak yeneen. su ma sañoon daal kàmb gii ñu koy gasal mu bañ ciy dugg. mais ndax bu ci duggee mën na ko bañ a jig. mais fee mu nekk ne mën nañu def comme par exemple ni ñuy doon def Madiambal pour fexe waxtaan ak. moom laa lay wax mën na ko loolu nag la war a dawal boppam. ndax fi mu toll nii mën na nekk foofu ñu koy àttee foofu. te boobaa justice bu waree dal ci kawam day dal ci kawam. mais ndax fi mu toll nii bu fa demee ñu jàpp ko dugal ko foofu ci kaso bi. léegi lan la mën a defati fi mu toll nii mi ngi liggéey. te xëy na mi ngi jël di yónnee papaam wala mu yónnee ay mbokkam. léegi bu ñu ko jàppee foofu tëj ko ci kaso bi lan la mën a defati. prisonnier nga comme prisonnier yëpp dootoo mën a dox sa activité dootoo mën a liggéey dootoo mën a def dara. waaw li mu war a def mooy noppi parce que indi na fi fitna goo xam Sénégalais yi dootuñ ko fàtte bi ila ajali musamman lu histoire di bind la. waaw xale la dañ ko koo defloo woon ñàkk ko defloo woon ñi ngi fekk seeni doom defloo wuñ ko seeni doom moom ñu nax ko ba defloo ko mu accepté ko bali xew lépp ginnaaw yàlla duñ tudd kenn te duñ ko tudd moom kon nag su ma doon moom daal vraiment mu noppi te làmmiñam te moytu ñii live kat yi ak influenceurs yi mais aji moom tam noppi woon na de il y a de cela 2 ans moom laa la wax nag moo tax nag buñ ko bëggee dugalaat ci live yi di ko cuq naan ko la xewoon su bu teeg la xew nangam sàngam ba koo révélé ay kii mën na fee wax bu dugal boppam wala mu wax fi lu mu war a wax. mais gars yi laaju ñu koon ko lool ak Kaliphone laaju non ñu ngi préparé émission boobu parce que dañ ne tey bii mooy première émission bi comme dafa génn dafa am xale bu muy defal social ndax dafa feebar loolu sax lu rafet la dañ koy rafetlu waaye daal lañ ko bëgg a dugal su ma sañoon moom mu maanu ca jéem a xooli leneen nekk ci liggéeyam jàpp njàmburam sinon dina indil boppam problème indil laale problème ñam nekkal ña ko fat te ñooñu da leen a war a sóor ndax donte ay sénégalais lañ xëy na dañoo am ci moom bëti yërmande moo tax ñu fat ko tey bu fa ñëwee toog bëgg leen a indil problème ñoom bu yàggee dañ naan ko génneel suñu kër nga foo xam nga jëm moo tax li mu war a def mooy noppi te làmmiñam comme kenn waxut ci dossier bi justice woowu ko mu toog xaar justice bu fekkee justice woo na ko mu wujji bu fekkee wul tamit mu toog jàpp njàmbara lu muy wax mu wax ko justice mais amul kenn ku mu war a rendre compte ci réseau yi kon daal yow njort nga ne bés dina ñëw ñu dal di koy cux mu wax ci dossier non fu gars yi loolu lañ bëgg parce que gis nañ Ndeye Khady Ndiaye ñëpp yaakaaruñu woon ne dootul waxati ci dossier bi mais gis nga fan yi jàll fan yi ñu génn defoon na fi ay révélation ya nga xamante ne vraiment yëngaloon na réew mi noppi rek arme la law kaana kalaam fiddan waaye law kaana sumta saaban dañ ne la wax su doon xaalis noppi mooy wurus day am fi jamono di toll nga noppi mooy gën nga wax ndax soo waxee di nga blessé sa bopp blessé ñeneen ñoo war a ñoo nga xam ne waroo leen woon a blessé da nga leen a war a protéger ba pare nga blessé leen soo noppee nag kenn du xam lan mooy sa tontu moom su Ndeye Khady Ndiaye defoon 1000 audio tudd ko sax bu mu tontu na noppi parce que instant bi noppi moo gën ci moom ndax bu waxee dana wax lu mu war a wax dana fi indiwaat yeneen problème yoo xam ne lu mën a ñàkk la daal waaw kon yow daal da nga gis na may boppam jàmm daal may ñim nekkal jàmm da nga gis na daal dafa war a noppi daal non si loolu la kay comme génn na mais nag dossier bu justice woowuñu ko dossier bu ñu moom jugé daal bu maas waaw na xaar justice rek ci day xaw a parce que xam nga li nekkoon jàmm ci moom mooy maanaam ñu mais du moom mooy àtte boppam justice mooy àtte mais te et puis lu muy waxee de vieux bu fekkoon ne li muy def nii li nekkoon nii mu ngi woon ci yoon dafa moom moo waroon sax pousse la justice à ce que ñu bu tegoon pression dossier bi rek dinañ àtte kii justice rek dinañ àtte dossier bi waaw dossier bi moom xam ne nekkut ci yoon bi moom nu ñu defoon ba rëcc la bëgg kay defal nañ ko kon moom moo la gën a xam ne nekkut ci yoon kan aji nekkut ci yoon ah waaw woowu fi sëriñam ne moom dañ ko defloo tudd ki ko wax ne moo ko defloo moo tax jërul liñ fiy wax nii waxit la ko waxoon nañ ko conseil lañ koy jox jërul ñuy del siwaat ci dossier yi rek la fi xewoon parce que luñ fi waxoon waxati nañ ko répétition lay doon te amatul njëriñ conseil la buñ koy jox boo xam ne pour le moment moo gën ci moom mooy mu noppi làqatu nam defoon toog ci roxam waaye ay da nga leer da nga nice da nga yaa ngi taal dëkk bi gars yi namoon nañ la loola teeroon a génn xoolal ni nga rafetee xoolal sa bët yu weex yooyu yëpp ay jayle daara la ci gars yi gëmul xam luñ bëgg nga wax bal bañ jël ko sànni ko ci réseau yi ne aji wax na lii wala wax na laa loolu gis loolu kese la ci gars yi jublu français yi mu doon làkk nag waaw français moom naka jekk bi mu nekk français Sénégal tam daa bëggoon ay français lam doon jàng yàlla nangu na aji jàng na lu ma ko xamal daal làkk ay français de waaye dégg naa même demee tribunal daal ñu làkk ko français yéen mu ne moom déggul français xëy na instant bi kon xëy na mi ngi jàng non Suisse boo fa nee même boo jàngul di nga dégg français parce que entreprise yi ngay nekk société yi ngay nekk di liggéey français la ñuy làkk télé yi français voilà dëkk moom boo fa demee la ñuy làkk force da nga koy dégg quoi parce que da ngaa changé dundu parce que li ngay dégg français moo ëpp li ngay dégg wolof ak ñuy wax yow wolof c'est normal mu dégg français même dégg beeg yooyu yëpp amul solo li ci am solo daal mooy conseil bi ñu koy jox na làqatuwaat toog ci ruxam jàpp njàmbaram liggéeyam bu amee lu muy dund mu dind ko dimbale papaam dimbale ay mbokkam te dossier bii bu mu ci waxatee kenn ku dul justice
su ko justice woowee mu wuy bu ko justice woowul na toog jàpp njàmbaram bañ a dugg ci réseau yi di imposé waat boppam ci réseau yi gars yi naan la da ngaa rafet ak yaa yëngal dëkk beeg yaa taaloon dëkk bi ngay cëpp-cëpp ndax ay du yem ci boppi borom te daa am ñum nekkal ñooña làq ko bu mu indil firnde boppam indil ko ñamu nekkal waaw loolu daal laa amul lu ma ciy wax ok kon xaj na aji dina jot ci message bi dina ko dégg te bu ko déggee incha allah jàpp naa ne dina ko jëfe bu baax a baax xam naa bienvenue Actu+ 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer